suñuy jaar daal dañu nekkoon nag dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam danaa wax ne su ko xaaritoon jar danaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal na station bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour. وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون اللهم صل على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ginnaaw bi ñu leen nuyoo ñu sant leen ñu ngi daggaan yàlla subhanahu wa taala mi dara tawul bés bii nga xam ne dañ ko jagleeloon suñu sëriñ suñu sang suñu bunt ci yàlla Cheikh Moussa Faye ñëwoon ci barab bi ñu tuddee Diokhar nekk ci commune Sandiara bokk ci département bu Mbour ñu ñëwoon tey jóge ci gox yu fasantikoo ala kulli xaal ñu woon feddali si suñu kóllëre suñu diggante ak sang bi suñu diggante ak Cheikh Moussa Faye sang nag boo ko déggee daf lay sang kon jàpp nañ ne sang bi daf ñoo sang ci lu bari loo xam ne buñ koy mënuñu koon yóbbuwaale ala kulli xaal kon kooku yell na ci moom ñu wit bis ñëw jóge fu ne bawoo ko fu ne ñi jóge Ziguinchor ñi Gossas ñi gis nga ko Dakar aéroport ñi jóge Mbour gis nga ñi jóge Fissel Thiadiaye ñi jóge ba Gambie allah kulli xaal fépp fu taalibe Cheikh Moussa Faye nekk rek tey jii nii jóge nga fa def nga yitte ñëw nga ak sa kattan ci saayir ak ci baat ñëw ngir jàpp ci bés bi ñëw ngir lan ngir ziyaara nag buñ ko waxee shahada la ziyaara yokkute la kon kii ñëw di ziyaara si dafay am lu muy sàkku si ci sëriñ bi ndéem am na ko kon sëriñ bi ginnaaw bi mu defee ci yow li mu war a def ci yow mooy tarbiya la tarxiya la tasfiya la jébbal la sa borom kon kooku li des sa diggante ak moom mooy nga feddali ngay ñëw di feddali si kóllëre googu dox sa diggante ak moom kon ginnaaw bi ñu ñëwee ci ziyaare bi am na lu ñu yëg loo xam ne jàpp nañ ne mënuñ ko yëgee feneen fu dul fii nii coolee fi ne rek mais ku ci nekk xam nga ne amuñ fu gën fii di Diokhar dëkk bii amuñ fu ko gën daara ji barab bi it amuñ fu ko gën gis nga ko sang bi it amuñ lu ko gën kon li nga xam ne nag moo gën ci yow loolu waroo fay gëj kon bis bi dañuy bañ a génn bañ a def hors sujet ci bis bi dañuy taxawandi ba tey rek di wax ne nit ki warul di gëj di gisanteeg sëriñam li ko waral mooy liir bi sax moom comme munta lekkal boppam munta naanal boppam lu mu soxla day dem ci yaayam nàmp kon ñun tam leer gi nga xamante ni ñu ngi ko soxla ci te sang bi war koo def ci ñun leer googu noonu kon ñun waruñ di sori sang bi comme ni liir bi waree ñàkk di gëj di jege yaayam ndax su ko defee rek mar dina ko rey xiif dina ko rey kon loolu mooy sababu bis bi ñuy kontaan di sant di gërëm ñëpp ñi nga xamante ni def nañ yitte jaayante ñëw fi di ñaan nag bés bi itam mu doon loo xamante ne nii bés bu am daraja ndax bés yi dañoo bëri waaye dañoo wutante nag ci daraja waaw bés yi dañoo bëri waaye dañoo sutante ci daraja kon bés bii nii nga xam ne tey mun nañ ne mooy première édition bu ñu jaayante ñëw siyaare si sang bi dañuy ñaan yàlla mu doon loo xam ne lu sax lay doon at bu ne ñu di ko def waaye tam at bu ñëw tam dàq at di weesu waaye tam at bu ñëw tam lu ca waaye defoon tam gis nga ko yàlla jàppandil ko ba mu am lu ëpp loolu noonu zahiratan wa baatina kon loolu la ñuy dagaan suñu borom di ko dagaan gis nga ko sëriñ bi te xam nañ ne ala kulli xaal buñ ko ñaanee dina ko def ndax am na ko te mën na ko ala kulli xaal su ko defee ñuy xanaa duñu daaneel te santuñu suñu jëwriñ Cheikh Badou ndax moom it mun naa ne lu ji njaagate mooy njaag ndax lii yëpp moo ko waral tey moo ñu jiite doon jàmbaaru fakku tëdd nag nga xam ne tey kooku tey ñayu xare la coowlee fi ne rek mais Cheikh Badou tey ñu bëri ala kulli xaal duñ ko gis ci yenn barab yi te pourtant maanaam lu bëri mun naa ne ci baatin moom moo koy doxal mun naa ne liñ naa li tubaab naan c'est la face cachée de
de l'ASMR moom Cheikh Badou kon suñ jëwriñ la mais ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fii lool wax dëgg yàlla ndax lii ak yu mel ni yëpp moom la te fi mu toog la toog mu sax ci njub daf may wax ne ma ku baax nañ nekk ci dëgg ak njub toog di jaamu yàlla dafay wax ne kii jaamu yàlla di tudd yàlla di sikar soxlawul muy dem ci kenn soxlawul muy dem fenn lépp lu mu soxla yàlla dina tàggat jaam ñi ñu ñëw indil ko ndax boo taamee di wéetal sa borom di ko jaamu di tudd yàlla di sikar turu yàlla bu yàggee da ngay dem ba da ngay jaxasoog yàlla jaxasoo bi ngay jaxasoog moom mooy tax daf koy neex ba du bugg déconnexion am ba nga xamante ne ni boo buggee jóg sàkku ji leneen sax moom mooy bañ moom mooy wut tàggat ndaw mu ñëw indil la ko kon ñun nañu gën a góorgóorlu ci li nga xam ne moom lañ àndee muy jaamu yàlla muy topp yàlla gis nga ko ñu sax ci laa ilaha illallah sax ci laa ilaha illallah dund yàlla dund tawhid lépp lu mun a ñëw ñu bàyyi ko ak jaamu yàlla yi te dese ak suñu borom lépp lu mun a xewit ñu ànd ak tawhid boobu noonu ndax tawhid nit ñi dañ koy wax naan tawhid mais tawhid weesuwul gis nga ko wéetal sa borom jaamu yàlla dëgg mooy wéetal sa borom 24 heures sur 24 xataa bi ngay nelaw sax yaa ngi wéetal sa borom loolu mooy jaamu yàlla mooy yàlla tam niñ ko waxee weesuwul réere yàlla réere sa borom kese loolu mooy yàlla ñaar yi daal mooy yi nga xam ne fa laa bëggoon a tënk ginnaaw bi ñu xamee yàlla dox ci moom ñu dund tawhid waaye tam ñu moytandiku ala kulli xaal réere suñu borom nga xam ne ci luñ mën a ne rek nañ ne ci suñu borom ndax damay wax ne boo génnul yàlla rek xaq saa yakoon yàlla moom toppatu la dara ci misaal dama koy junj ma ne tey bu fekkee jëmm ji nii mu ngi fees dell ak sobe mais tey waxuñ la ne demal sangu ji farata bu la neexee nga dugg ci jàkka ji bu la neexee nga def lu ne mais tey boo àndoon ak soxna si rek wala tey leer gi su génnoon sa jëmm rek ñu ne la demal sangu ji kon dafa génn yàlla kon tant que yaa ngi ci biir yàlla rek kon mat na misaal bi loolu la kon ñuy wax ne ñu gën a góorgóorlu xam ne Cheikh Moussa li mu woote ala kulli haal lu universel la li mu woote weesuwul laa ilaha illallah ak sekkereem te loolu noonu ala kulli haal mooy l'islam nag gis nga ko ak liy doxal l'islam du benn njàmbe doon na wax ne loi ak service du benn yàlla nag service lay fay service mooy ki liggéey ñàkk kooku dañ koy fay loi nag mooy li ñuy tëral nga xam ne organisation la loolu ba àdduna sosoog léegi yonent bu yàlla wàccee rek indi na loi boo xam ne mooy genre code boo xamante ni mooy doxal mbir ya kon loolu buñ ko xàmmee rek ala kulli haal duñ sonn buñ xamee ne yàlla moo ñu wax ne ñu l'islam la soxla moom lay sàkk pour ñu indil ko te l'islam génnut laa ilaha illa ak secret waaye ginnaaw loolu noonu l'islam boobu noonu dafa am nu ñuy doxalin boobu mooy charia bu ñu xàmmee ñaari mbir yooyu rek bu ci nekk rek ala kulli haal ñu xàmmee ko xam fi ñu koy teg rek bu boobaa coow du am te bu ñu demee suñu borom ala kulli haal ñun ñëpp dinañ jëriñu kon su ko defee ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla mu defal ñu jàmm defal ñu tawfeex ak taysiir ala kulli haal lépp lu fi waay indi muy tawat yal na yàlla saafara ko bu dee tawatu saayir wala bu baatin lu mu ci mën di doon rek yal na ko yàlla saafara yal na yàlla defal ñu tawfeex ak taysiir yokk maxaamay ak darajaat yokk xéwale te barkeel ko yàlla bu ñu yàqu de yal na yàlla yërëm ñu yiir ñu aar ñu yéega ñu yokk ñu bañ yëkku ci zaahir ak ci baatin bi jaay Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru barke Sëñ Touba Cheikh Fall barke Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru barke Cheikh Abdoulaye Sarr bu Mbour barke Cheikh Diegane Diouf bu Mbour barke Cheikh Moussa Faye bu Joxaar barke suñu jëwriñ Cheikh Aline Badara Diop bu Caajaay ñu ñëpp di siyaar ñëpp di wax ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin seen mbokk la woon Cheikh Omar Faye bu Gossas ñu ngi leen siyaara jërë ngeen jëfal suñuy jaar daal dañu nekkee nag dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam xanaa wax ni su ko xaaritoon jar doonaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal na station bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour.